الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المجيد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وتعالى. mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di baalu àq ñëpp di baal àq ñëpp. ginnaaw bi ñu indi woon tey ci xutba bi benn thème boobu mooy lan? njariñ yi tudd yàlla am. tudd yàlla nag su ñu waxee bëri na ay njariñ, waaye dañ cee bëgg a wax dañ leen cee bëgg a xamal yenn rek. ñu ni bokk na ci njariñ yooyu dañ yéegal ay daraja, ba pare moo gën ci ñun ñuy joxe or ak xaalis. lépp looy joxe ñu ne zikrullahi taala moo ko ëpp njariñ. moo gën ñuy jàkkaarloog moom di ko faagaagal mu ñu faagaagal. loolu tax yéen di wax ci xadis bi daan di wax ak saxaaba yi ñu leen ba xam du ma leen wax loo xam ne moo gën ci seen i jëf, day yéegal seen i daraja, ba pare moo gën ngeen di jihaad di jàkkaarloo ñun mu leen di faagaagal di ngeen koy faagaagal. saxaaba yi ni ko kay mu leen loolu mooy dem zikrullahi taala, loolu mooy ngay tudd borom bi subhanahu wa taala. mu waxaat benn nit bokk na ci njëriñ yi da lay jigaloo sa borom subhanahu wa taala, ndax yonent bi wax na li yàlla suñu borom subhanahu wa taala day wax ci xadiisu qudsi ni man maa ci li sama jaam bi di jot ci man. jaam bi lépp lu jot ci boromam rek ci la ko boromam di wuyu. moo tax soo xoolee nit kuy faat sax ñuy sopp ci moom su demee bay faat bul ko wax tuddal yàlla, mais ngay toog ci wetam di zikkar, ndax foofu dafa toll ci xaal boo xam ne suñu borom da ko ubbil kiiraay ngi yëpp day jàkkaarloo seytaane di jàkkaarloo malaaka yi. kon foofu su jàkkaarloo seytaane mu koy tuddloo ay baatu ñaaw, yow nga koy tuddloo yàlla. donte que moom mu ngi lay dégg, mais su ko seytaane di tuddloo ay baatu ñaaw ba moom muy waxal seytaane naa ko waxuma, yow mën ngaa jot ni yow lay waxal, te yow loolu sa njot mën naa ñaaw ci fi ñu jëm. loolu tax mu suñu borom fépp fu ko jàmm jot rek fa la koy fekk. mu ni man jàmm fépp fu ma tudd rek su ma tuddee moom su toogee moom kenn wéet tudd man borom bi subhanahu wa taala ma tudd ko. mu ni su ma tuddee ci mbooloo tamit ma tudd ko ci mbooloo, te xam nga ni borom bi subhanahu wa taala moom ku muy tudd ci mbooloo yi kawe yi lay tudd, muy malaa'ikatu rahmaan. bokk na ci njëriñ yooyu tamit njëriñ tudd yàlla mooy bis bi nga xamante ni mooy bis yawmal qiyaama bi nga xam ne day dem jamono ji nga xam ne day dem ba tàng jër, jamono yoo xam ne yonent bi lim na ni juróom-ñaari ñoom suñu borom dina leen kere bis boobu kii da cee bokk mu ki daan tudd yàlla subhanahu wa taala. ki nga xam fu naan toog day tudd borom bi, kooku yonent bi da ko boole si ñoom. wa zakara minhum rajulun zakara allaha xaaliyan fa faadat aynaahu. tudd yàlla mën naa yéegal nit sax yóbbu ko aljana, ndax soo xoolee ci xadis mi ngi wax naan mu ni malaaka yi yàlla day yebal ay malaaka yi lu ñuy wax xalaqaati zikr, fi nga xamante ni nit ñi dañ koy toog di dajaloo di tudd borom subhanahu wa taala. ñu ne suñ fa eggee rek ñoom dañuy tegale seen laaj tegaloo ba egg kaw asamaan. suñ eggee suñ borom ne leen fekk jaan ñi koy def ñu ko dañoo fekk ñu lay tudd di la bàkk di la kañ. mu ngi suñu borom ne lan la ñuy sàkk ci man, ñu ni ko sa àjjana de xam naa ne moom la ñuy sàkk. suñu borom ne ndax dañoo gis àjjana, ñu ko déedéet. mun leen kon suñ ko gisoon nan la ñuy def, ñoo kon ni lépp ñu doon jàmm ak ñu doon tudd dañ koy yokk. suñu borom daal ni kon ñooñu yëgal naa leen ci àjjana yooyu, dinaa leen dugal àjjana. mun leen lan la ñuy musu ci man, ñu ko safara. suñu borom leen ba xam dañoo gis safara soos ñu leen musuloo, ñu ko déedéet.
ñun leen kon musal naa leen safara soosu waaye gars yi daal ni ko waaye am na ko waajoo xam ne dem doon romb rek gis leen ñu tudd yàlla mu daal dafay toog suñ boobu daal même kooku boole naa ko ci dinaa ko dugal àjjana jéggal ko ay bàkkaaram ndax ñooñu di tudd yàlla kenn di toog ci ñoom di texee tudd yàlla tamit bokk na ci njëriñ li mooy ki koy def day dal foo ko fekk day ànd ak dal yàlla suñu borom mooy wàcc ci moom ak dal wàcc ci moom ak yërmande foo ko fekk malaaka yi koy wër loo tax yéen di wax naan majtamaa qawmun fi baytin min buyutillah yatluuna kitaaba allahi wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffathum al-malaa'ika aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin qumu ila as-salati walhamdulillah